gars yi waaye RTS yii bu dee nit ku soxor la de bu dee nit la musóoram gu xonq gi mel na ko xaañu nii seet nee na Papa Assane mii nee na RTS la jëm buñ ko fi gisee bu mu ñu bett kaar ngàppuj yàlla na sa gimiñ am barke Papa Assane yàlla na nga dem RTS yàlla boo fa dem sax journaliste simple nag yàlla na nga fa nekk kilifa yow Papa Assane parce que yow dañoo milito yow Papa Assane ñu lay fay suñu alal yow Papa Assane barke Seexul Xadim journaliste su pire et dire nga ku diñ nga waaw nee na Ngoné Saliou bu ngeen ko gisee RTS bu mu leen bett moom daa tàmbalee si c'est quoi moom léegi ñaxtootul liñ ko war a jox de ñi jëm si RTS lay xool ku war a ñëw ak ku warta ñëw moom wàcc na domaine am bu yàgg moo yow tey ngaa lijjanti riba ji ngay xëccoo pour jot ci ah riba ngay xëccoo pour ñu jox la ko loolu du jàll RTS du ngeen ko teglu attan nut Racine Talla ba mu fi nekk defu ko bi mu fi nekk defu ko daa nig ba dem muy jéem a saboote yow mii sa intérêt dong la tax a takk sa musóor xonq gi nga mel na ku jaan mat ci jë Papa Assane nag yàlla na dem RTS ku ci ànd bindal ma amin ci commentaire yi moo Ngoné Saliou journaliste yu di ñi yëpp RTS yi seen place te ngeen bàyyi dul naa ni si ci télé dox yi ak surtout dox yi ñuy fen rek di dajale yow mii nag damaa gëm ne télé dof ya nga jëm yawet yow mii am nga place télé dof ya sa bopp sa takkaay ku xonq gi nga ngar daaj rajo yi rek RTS moo ko sëñ bi say mbokk moomuñu RTS sa siis gi nga nekk ci réew mi jukki waaye wokkul ma sa xeñaan gi waay